mooy ragal yàlla daa bëri ay ngëneel lool sax waaw loolu rek ab tem la woon maanaam fadailu taqwa ngëneelal ragal yàlla rek tem la woon waaye jukk nañ ci fukk rek ak juróom ngir mu doon yóbbal bokk na ci mooy at taqwa tariqul hidaaya ragal yàlla mooy li nga xam ne moo lay teg ci yoon wi ngay jaar ba mën a jub nit ki mënta jub te jaaru ci ragal yàlla koo dégg ñu ne jub na rek daa ragal yàlla waaw waaye koo dégg ñu ne daa dëng rek daa ragalul yàlla waaw bandi yëpp kenn ragalu ci yàlla bandi yeeg agresseurs yi kenn ragalu ci yàlla ndax mu ngi ragaloon yàlla danañ jub kon ku bëgg a jub fi ngay jaar ba jub mooy nga am taqwa ku ko am rek jub nga suñ borom tabaraka wa taala nee ne yaa ayuha allazina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqaanan yéen ñi gëm yàlla boo leen ragalee yàlla defal leen furqaan mooy li lay tax nga mën a tàkkatle dëgg ak neen tàkkatle yoon bu baax ak yoonu safaan waaw loolu furqaan moo la koy jox suñu borom nee na li koy joxe nag mooy ragal yàlla ku am ragal yàlla rek am furqaan ñaareelu ngëneel bi mooy wasilatun ila xusulil ilm ragal yàlla mooy moyen bi gën a gaaw ci may la xam-xam boo bëggee xam sa diine xam sa borom xam noo koy jaamoo yaa ngi koy xamee ci ragal yàlla boo ragalee sa borom rek sa borom xamal la waaw ndax ki ragal yàlla moom yàlla lay déglu te yàlla boo ko dégloo mu xamal la te fi mu lay xamalee mooy fi ñu war a xamee mooy ci alquran ak sunna waaw suñu borom nee na wattaqullah wa yuallimukumullah ragal leen yàlla jàngal leen xamal leen boo leen ko ragalee rek mu xamal leen mu jàngal leen moo tax nga gis léeg-léeg koo xam ne ngir ak fegoom ak sàmmam da ngay jàpp ni borom xam-xam la waaw ndax lépp lu muy def da koy teg ci xam-xam lu muy bàyyi da koy teg ci xam-xam ba da ngay mujjee foog ni kii borom xam-xam la yenu na téere yi fekk daanaka lim jàng sax bëriwul waaye ragal yàlla gi ne ci moom mooy dem bañ foog ni kii borom xam-xam la léeg-léeg tamit nga gis ab woyu bandi boo xam da nga naan kii xamul dara fekk jàng na ay téere de waaye ñàkk ragal yàlla moo koy def ab jaahil waaw ku ci neex na xoolal booy tànn rek waaw ndax da nga bëgg ñu boole la ci borom xam-xam yi ndax sab ragal yàlla wala ñu boole la ci jaahil yi ndax sab ñàkk ragal yàlla waaw moo tax koo gis ñu naan borom xam-xam rek te ragalagul yàlla ab jaahil la de boo def bu borom xam-xam waaw nit ki mën nañ ko boole ci borom xam-xam yi doonte jàngu lu bëri ndax ak ragal yàlla am wattaqullah wa yuallimukumullah moo ko waral ñetteel bi ci ngëneel la ragal yàlla mooy at taqwa nuurun yudiu tariq waaw ragal yàlla leer la bu nekk ci xol bu lay niital fii ci àddina yoon booy jaar waaw ku bëgg am lumière rek ragalal sa borom boo ko ragalee rek yàlla defal la lumière boobu ba nga xam fépp ci lépp looy dugg foo war a teg sa tànk waaw suñ borom nee na yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla wa aminu bi rasulihi te ngeen gëm yonentam bi muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii boo leen ko defee yu'tikum kiflayni min rahmatihi dana leen jox ñaari cër ci yërmandeem ñaari cër yi mooy yan cër cërub ngëm yàlla gi ak cërub ragal yàlla gi ndax ñaari cër la waaw boo gëmee yàlla am na yërmande bu lay xaar boo dëggalee ngëm gi nag ci ragal yàlla am na beneen yërmande bi lay xaar moo tax suñu borom mu ne kiflayni min rahmatihi moo tax mu ne wali man xaafa maqaama rabbihi jannataan waaw képp ko ragal boromam tabaraka wa taala ñaari àjjana ngay am ñaari àjjana waaw mooy kiflayni min rahmatihi teg ci mu ne wa yaj'al lakum nuuran bu noppi nag defal leen ab leer tamsuuna bihi boo xam ne ci ngeen di dox xam koy dox ci leer ko xam na fi muy teg tànkam afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim borom bi nee na ndax kiy dox di làmbatu léeg-léeg muy doxee bopp sax ndax kooku yem naa koo xam ne moom day dox bu jub tege ci yoon bu jub yemuñu li lay tax a mën a xam nag nooy doxee fii ci àddina xam fooy teg sa tànk ak fi nga ko warut a teg mooy nga ragal yàlla boo ragalee yàlla rek suñu borom defal la ab leer
bokk na ci ay ngëneelam moom ragal yàlla mooy bi taqwa yuqbalul amal. ñi ragal yàlla la seen borom nangul seen jëf. boo bëggee yàlla nangul la sa jëf foo nga ragal ko te xaw naa ko junj sànq de xam nga ki ragal yàlla du def bidaa ndax li muy def ci jaamu yàlla ci xam-xam lay sukkandiku te bidaa kenn du ko nangu. kenn gënta sonn borom bidaa kenn gënu koo sonn te moo gën a nakkaree waar bidaa kat saa yi ku koy def moom yaa ngi cib coono ndax bidaa kat li tax mu sonn mooy moom jàpp na li muy def baax na te moom hors sujet la. xam nga hors sujet yow nga bind sa te léeg-léeg ñiy def hors sujet sax ñooy dàq bind ñeneen ñi waaw dañuy boo gisee tey jamono yi nekkee collège ak lycée borom hors sujet yi dañuy bind ay feuilles yu baree bari nag ñëw jox ko prof bi naan waaw di xaar nag note mooy borom bidaa mooy hors sujet. bu ñëwee ñu door ko ab 2 mu naan i ñu bindal ko HS waaw ne li nga bind lépp baax na de waaye bindoo ci liñ la laaj mooy hors sujet. bidaakat yi noonu la ñuy def dañuy wér foo leen fekk ñëf nii foo leen boo leen wooyee ba nga ne waa kii xanaa moom a dàkk wér de kii moom a dàkk tudd yàlla de façon julli bu ne ñu julli ko julli fay faat julli baaw julli xaw ma lan ak lan façon julli bu ne ñu créé ko salaatul faayitati salaatul raxaa'ibi salaatu tur bu ne ñu jox la ko ne la sëñ bi del jël tur bi bopp nag jox la ay lim yoo xam ne da nga daan nit ban jot la mën a am ci tudd 124 000 fois yaa latif nit ki mën yow xanaa doo liggéey ci bés bi 124 000 yaa latif jox la julli boo xam ne la junniy ràkk naka la ko nit mën a jullee ci benn bés ne la nag ràkk bu nekk junniy qul huwallahu ahad foo jëm moo tax bidaa kat dana jëf de amilatun naasiba tasla naaran xaamiya waaye hors sujet la jëf kooku suñu borom du ko nangu. mooy dëggal waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jam waxoon ne man amila amalan gis nga xadis bii bokk na ci xadis yi gën a leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax leer na waaye dafa am xadis wax ne moom dafa leer nañ jarul dégg arab jarul def tadabbur jarul jàng usul jarul jàng mantiq xam nga gars yi loolu la ñuy tiitale naan la il faut nga jàng usul nag waaw wala nga jàng mantiq wala nga jàng balaa ngay mën a dégg yenn textes yi am na textes yoo xam ne aajowul jàng mantiq aajowul jàng usul da nga koy dégg rek comprendre ko bokk na ci texte bii man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun juróom-ñaari baat waaw juróom-ñaari baat yi ndax nag danaa dégg képp ku jëf ab jëf te amoo ci sama ndigal yowmal qiyaam dañ la koy delloo doo ci am pay waa lii leerul kon looy jëfati ci diine am ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi door koo jëf boo ci amul ndigalam yaa ngi ci bidaa kon ragalatoo yàlla ndax ragal yàlla pour mu nekk ci jaam bi il faut ñaar daje ci moom te ñaar yooyu yàlla ci leen nangoo jëf mooy jëf ji nga sellal ko mooy na yàlla tax ñaareel bi nga defee ko ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam moo tax borom bi tabaraka wa taala mu ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla ñi muy nangul ñu ne ko ñan la mu ne mooy ñi ko ragal kon boo ragalul yàlla moom sa jëf duñ ko nangu ndax du tege ci sunna ba noppi yàlla du tax juróomeel bi ci nga ne la ragal yàlla mooy at taqwa unwaanul karama ragal yàlla mooy liy màndargaal ne jaam bi yàlla teral na ko ndax ñu bari ci ñi amul basira waaw ñi nga xam ne amuñu gis-gis seen gis-gis boog daa gàtt ñoom li ñuy jàppee borom barke wala ki yàlla teral mooy nga am alal ku am alal ñu naan oh kii boobu yàlla seetaanu ko oh sa waa ji yàlla bàyyi na ko xel yow moom yàlla tibbal na la li gars yi di wax rek te loolu yàlla waxoon na ko ci alquran fa amma al insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqul rabbi akraman suñ borom nee na doomu aadama su ma ko nattoo la wax nattu alal nattu la de nattu la waaye ñu bëri pour ñoom teraanga la suñ borom mu ne doomu aadama su ma ko nattoo jox ko alal teral ko ci fa akramahu jox ko alal teral ko ci alal
fa yaqul rabbi akraman danaan man de yàlla teral na ma, moom loolu la jàppee teraanga. suñ borom ne dem ba ci biir aay balaa aay boobu sax mu ne wa amma iza mabtalaahu, mu ne waaye su ma ko nattoo fa qadara alayhi rizqa, xatal wërsëgam, fa yaqul rabbi ahanan, mu naan sama borom toroxal na ma. ñu bëri pour ñoom ku torox mooy ku amul dara, boo xëyee amoo loo jëndee caaf, ñu naan sëñ bi boobu yàlla toroxal na la de ñu jàppale ku torox ku suufee koo xam ne donte yow ko gëm yàlla nga, kuy jàng alquran nga, ab sëñ daara nga waaye maa daama yow amoo loo jëndee caaf sëñ bi yow yàlla yow de yow fa yaqul rabbi ahanan. suñu borom ne kallaa, du la ngeen foog de, seen nattukaay boobu wérul. lan mooy li wér? kalla yàlla teral, suñu borom ne inna akramakum indallahi atqaakum. kii yàlla teral ci yéen fa yàlla, xam nga nag nattukaay doomu aadama bokkut ak nattukaay yàlla. moo tax aaya bi suñu borom waxul inna akramakum atqaakum, dafa ne inna akramakum indallah. parce que doomu aadama buy natt dafay natt bu xeebu, bu manqué, bu limité, ndax doomu aadama dafa manquement boobu nag dafay feeñ ci ay nattam. waaye nag yàlla moom buy natt moom dafay natt ci ni mu toll. ku mat la. moo tax mu ne ki tedd ci yéen fa yàlla mooy ki ragal yàlla, donte amul lu mu jëndee caaf, donte amul dara, waaye kookoo tedd de. ki torox nag mooy koo xam ne moom amul daray diine, donte dafa dajale alal ak li ci biiram, àdduna ak li ci biiram, kooku torox la fa yàlla. bokk na ci nga ne la ragal yàlla mooy juróom-benneel bi, at taqwa xayru zaad. ragal yàlla mooy yóbbal bi gën. yóbbal boo ko déggee mooy kuy tukki li muy yor ngir mën koo jëfandikoo ci yoon wi, ak bu àggee fa mu jëm loolu mën cee faj ay soxlaam ba keroog muy dellu, loolu la yóbbal. booy tukki dañ la naan sëñ bi ba am nga valise, li nga gis gars yi bëgg a tukki day jënd ay valise, yow tukki bu ne ak valise bu bees, jënd valise bu bees tàkk, ñu teg ana say yére ñu duy ko ba mu fees dell ak yére, ana sa argent de poche ñu teg, loolu lay yóbbal. àdduna nag tukki la, fañ jëm mooy àllaaxira. destination bi moom mooy bàmmeel. bàmmeel moom mooy destination bi, moom mooy première étape ci destination bi. daanaka mën nga tuddee salle d'attente. foofu la gars yi di xaar, ñépp fa la ñuy xaar pour la destination finale muy àllaaxira. ku juddu rek embarqué nga, ku ne wee rek embarqué nga, mooy dugg nga ci embarquement bi. am na ñoo xam ne nag ñoom seen tukki daa gàtt, Dakar Pikine la, am ñoo xam ne Dakar Rufisque, am ñoo xam ne Dakar Thiès, xaw na dégg li may wax de. borom Dakar Pikine yi mooy ñoo xam ne dañuy judd rek faatu, wala judd toog ab diir rek faatu. am ñoo xam ne nag seen tukki Dakar Chine la, xam naa mooy borom 90 ans yi ak 95 ans yi. moom la yàlla wax ne wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umur li kay laa ya'lam min baadi ilmin shay'a. kon ku juddu rek embarqué nga. kon ñun ñii ñu ngi ci embarquement bi. am na ñoo xam ne nag seen destination soriwut de, mooy ñu gàtt fan la ñuy doon. am ñoo xam ne dem nañ ba xaw a sori tuuti, mooy 50 ans 60 ans yi ñu wàcc ci bis bi. am ñoo xam ne bis bi day dem ak ñoom ba ci kanam ba Tambacounda foogale mi ñu door a wàcc. yoon wi nga xam ne moom la ñuy jaar ci àddina, yàlla lim ñu wax nañ ko yóbbaloo, li ci gën mooy ragal yàlla. wa tazawwadu la wax, yóbbalu leen. ñu ne ko waaw lu ñuy yóbbaloo, mu ne fa inna xayra zaadi taqwa, yóbbal bi gën mooy ragal yàlla. na ngeen yóbbaloo ragal yàlla. bu ko defee boo leen àggee fi ngeen jëm di ngeen fa am jàmm, di ngeen fa am jàmm. juróom-ñaareelu ngëneel bi mooy at taqwa miftaaxu taysir wa risqil wafiir wal ajril jazil. wa hiya sababun li takfiri sayiat. ragal yàlla bokk na ci ay ngëneelam mooy buntu bi nga xam ne yàlla ci lay jaarale ñi nga xam ne bëgg naa yombal seen mbir fii ci àddina. ku bëgg yàlla yombal say mbir rek
ragalal yàlla mooy buntu wërsëg. waaw kuy fàggu wërsëg, su ma nee wërsëg nag mooy wërsëgub yàlla bokkut ak wërsëgub nit. waaw nit am na lu mu jàppee wërsëg loo xam loolu wërsëg de, moom la olof ñaay di wax barilee barkelee ko gën. am na ñoo xam ne ay milliards lañ yor waaye kenn gënu leen ñàkk, kenn gënu leen ñàkk. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ghina ghina nafs. li la nga gis koo xam ne day fayeeku 100 000 francs, am kuy fayeeku 2 millions, kiy fayeeku 100 000 francs gën koo neex dund. kon est-ce que mbir mi ci bari la? déedéet, ci barkeele la. boo bëggee nag wërsëg bu barkeel muy sutura, mooy koo xam ne loo am di nga ci mën a faj say soxla te doo soxla nag leneen. waaye am na ñoo xam ne ay milliards lañ yor seen compte waaye ñu ngi leen di tëj prison di la laaj caution. waxuma kenn nag, damay joxe misaal rek. wërsëgoo ban njëriñ la am ah? tey buñ la waxoon kaay ñu jox la ànd nag li ci biiram waaye nag moom kaso nga jëm, da nga naan bàyyi leen mag sama 100 000 yi may fayeeku te nekk ci jàmm. wërsëg wu ànd ak barke woowu nag ragal yàllaa koy joxe. bokk na ci itam ay ngëneelam mooy day jural jaam bi sunu borom jéggal ko ay bàkkaaram ba noppi defal ko payoor wu màgg ca aljanna. li ma wax lépp nag aay yi koy firndeel sunu borom moo ko wax ci suratu talaq, nee na wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja. ku ragal yàlla buntu bu mu fëgg yàlla ubbi maxraj. moom kay sàllaaw foo ne allahumma rek sunu borom wuyu la. boo ragalee yàlla buntu boo fëgg sunu borom ubbi. muy benn. ñaareel bi wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. yàlla dina ko wërsëgal fu mu ko foogeewul. waaw fu mu ko foogeewul, foo xam ne dalaa bett suñu borom ñëw ak wërsëgam. mu ne wa man yattaqillaa yaj'al lahu min amrihi yusra. ku ragal yàlla yàlla yombal ay mbiram, sa mbir day yomb ba na da nga naan sama man lu mu demee nii. gaa yi naan yow yàlla dalaa faral, fekk du loolu de. yow yàlla dalaa faral ah, looy def suñu borom dugal ci loxoom. la koy waral mooy ragal yàlla gi ne ci yow. suñu borom waxaat ne wa man yattaqillaa ku ragal yàlla yukaffir anhu sayyi'aatihi, yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram wa yu'zim lahu ajra, ba noppi nag màggal payam àllaaxira. juróom-ñeenteel bi mooy at taqwa sababun li jalbil barakaat. mooy ba doon wax léegi rek ku bugg barke da ngay ragal yàlla. benn mag ci mag ñi fii Sénégal joxe woon na ci misaal, nee na ku bëgg a xam barke ak barile la mooy différence bi. barile ak barke, nee na xoolal xar ak xaj. xoolal xar ak xaj. mu ne xar ñaata lay jur? ñu ne bu bëree ba bëri ñaar. rarement nga gis xar bu am ñett doom wala ñeent, bëriwul. ñu ne xaj nag gaa yi ne ko 10 jëm kaw. mu ne est-ce que mas ngeen gis géttub xaj? gaa yi ne ko déedéet. mu ne gétt xar nag gaa yi ne ko am pa gaa yi. mu ne xara am barke, xaj amul barke. xara am barke moo tax mu am gétt. barke nag li koy joxe mën ngaa bañ a doon sax puissance mondiale, waaye dëkk ba nga nekk nit ñëpp a suur nekk ci jàmm, looloy barke. xam nga tey ji boo xoolee Arabie Saoudite bokk ci li pays yu ñuy lim ci ay puissance mondiale. am na pays yu bari yu ko raw, waaye dem fa nga xool nit ñi ci jàmm ji ne barke, looloy barke. yoruñu lu ne gàññ, waaye nag ñu ngi dund ci barke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon na ay nucléaire. waaw lu tax mu duma gaa yi? Omar ibn Khattab bu gaa yi jàppee ni nucléaire mooy duma gaa yi, ah baax na de waajal, waaye liy duma gaa yi dëgg mooy am barke. te barke ragal yàlla koy joxe. Omar ba muy duma Perse yi ak romain yi ñoo ko ëppoon fuuf ci mbooloo, ëpp ko ay armement, waaye yaqiin ak iman ak taqwa bi nekkoon ci moom ak saxaaba yi nekkul woon ci gaa yile. waaw nekkul woon ci gaa yile. moo tax barke ragal yàllaa koy joxe ak ngëm sunu borom nee na walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. bu doon ne ñi dëkk ci dëkk yi gëm nañ yàlla ragal ko, konoon yàlla wàccee seen kaw barkeb asamaan ak suuf. juróom-ñeenteel bi mooy at taqwa wiqaayatun min az-zunub. ragal yàlla bokk na ci ay ngëneelam, dalay faral say bàkk, dalay musal ci ay bàkkaar. léeg-léeg nga bëgg tàbbi ci bàkkaar, ragal yàlla ñoo dox sa diggante ak moom. xoolal yonent yàlla Yuusuf lu ko ci musal?
ragal yàlla ko ci musal de. wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi, wa raawadathu allati bu nekkoon ci ñun yu bëri daalu lañ. wa raawadathu allati suñ borom neen da koo sàkku ka nga xam ne moo ko tuddul sax tur wa, ndax jëf ji neexut a nettali, moo tax yàlla da ko woddu, dafa ne wa raawadathu allati huwa fi baytiha, mënoon na ne wa raawadathu Zulayxa waaye yàlla dafa waxin woowu sax jubut, maanaam alquran moo teggi ne yàlla dafa am teggin coo xam, ndax soxna si mujjee naa tuub, xam nga bu alquran ñëwoon rek tudd tur bi kon dañ na mais soxna su baax si ma doon def lii moo tax yàlla conjugué ko à la troisième personne, mu nekk lu impersonnel. wa raawadathu allati huwa fi baytiha, ndaw sa nga xam ne dafa nekk ci këram moom Yuusuf moo ko sàkku an nafsihi ci boppam, lu mu def wa ghallaqatil abwaab, mu daal di tëj buntu yëpp xaar ba borom këram néew fa. nga nekk góor, nekk jeune, amoo jabar, nekk célibataire, nekk ci fitna, benn soxna soo xam ne comme uurul ayn ñëw tëj buntu yëpp ne la bismillah. Bu doon sama gaay yi bu doon sama gaay ñu naan ko yaay bañ, waaye Yuusufa daa am taqwa bokkut ak sama gaay yi. ba mu ko ne haytalak, ñeel naa la, da ko ne ñeel naa la, mooy li xale di wax rek yaay bañ yow Yuusuf la la ko wax acca, da ko ne maadallah, ragal yàllaa ngoog, maadallah, da ko ne yàlla na ma yàlla musal ci li may woo. te xolal lu ndaw buy njaaloo bu ne rek lu ko war a mën a tax a njaaloo mi ngi woon ci Yuusufa. booy lan la ñuy wax aw ma jabar, Yuusuf amoon na jabar? amul woon jabar, ab célibataire la woon. booy li lay wax mais moom ma sàkku man damaa toog fi ma toog mais moo ñëw, soxna si ñëwul, moo ñëw. beneen bi Yuusufa nekkoon ci dëkk boo xam ne kenn xamu ko, xam mënoon naa ne naa def li ma def, ndax fii moom kenn xamuma fi, mun naa def lu ma def te kenn du ma yedd. lan la ñuy wax booy bi ne ci palais bi rek la ñuy wax, ndax am na ñu bëri ñuy wattandiku lu bon, xam biñ leen xam moo tax dañ naan su ma ko defee ñu naan imam diw kon daa daw. waaye Yuusufa du woon imam, ab simple jaam la woon rek bu nekkoon ci biir kër ga. am kon kooku waroon naa wax ni man kenn yeddu ma, naa def ndax kenn du ci xam dara, soo paree dem tuub. xam nga loolu la ñuy wax naan yàlla dafa bëri yéen maa ne nag oustaz xoolal bàyyi leen safara di ngeen dugal nit ñi, te yàlla ko baax la, xoolal nañ ko def rek après ñu tuub dugg ci tuub. mënoon naa wax loolu de, waaye yooyu yëpp waxu ko, ndax ragal yàlla gi ci moom dafa ne maazallah, yàlla na ma yàlla musal ci li nga may woo. loolu ragal yàlla la, waaye nag mu andi tamit ngor. xam ngeen ngor am na loo xam ne ku gore mooy koo xam ne jikko baadoo la nekkul ci yow, waroo koo def. mooy koo xam ne moo la fat ci këram, nekk sab sang, teral la, jox la ngay lekk, loo lekk moom la, loo naan moom la, foo dëkk moom la, loo sol moom la. ndax kooku sag ngor war na laa may bu wonee gannaaw ngay fooye soxnaam. moo tax mu teg fële diine ji, maazallah la njëkk wax mooy diine ji, après mu teg ko fële, même soxna si daa insisté mu andi ngor, mu ne ko innahu rabbi ahsana maswaay, mu ne ko xanaa war naa trompé ku nekk ba mu des sa borom kër, moom mi nga xam ne moo rafetal sama nekkin fii ci biir kër gi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na njaaloo bi gën a bon mooy njaaloog sa doomu voisin. lu tax? parce que dëkk gi daa war a waral sécurité, yow dangaa war a gis ay doomam comme say sœur, yaa leen war a sàmm, yaa war a gis benn sàmba booy bu ñëw fële di leen jéem a aborder nga ne ko ca àll ba astu duggal sa biir kër, dama lay boole sa bàpp de, waaye defoo loolu yaa yow naan ko astu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a bon ngay njaaloog sa doomu jigéenu dëkkandoor wala sa jigéenu dëkkandoor, antu zaniya halilata jaarik. moo tax loolu la Yuusufa woo ne innahu rabbi ahsana maswaay, xanaa war naa def jëf ju bon ji ku ne ba mu des sa jëkkër. kon ragal yàlla gi da lay musal ci bàkkaar,
moo tax borom bi tabaraka wa taala da ko wax sarahatan ci suratu al araf dafa ne inna allazina ttaqaw ñi ragal yàlla ida massahum taifum min alcheytaan bu leen cheytaane defee mas mooy cheytaane ñëw def la ay waswaas naa la waaw xoolal astu xool ko mais yow def ko rek benn yoon nga koy def après nga tuub yàlla mën na jéggal kenn gisuleen loolooy mas cheytaane da lay def mas wala mu naan la fitna yi nag xam nga lan la fitna yi dafa métti ci yow nag munoo cee mucc te xoolal nag ñëppay bàkkaar commencé la anil aaya nag kullu bini aadama xata wa xayru xataa'iina tawaabun seytaane moo lay def mas suñu borom nag nee na ñu ragal yàlla say bu leen seytaane defee mas tazakkaru dañuy tudd seen borom mooy la Yuusufa defoon maazallah fa ida hum mubsiru nee na buñ may fàttaliku rek ma ne wallu leen wal leen fi ñu war a jaar buñ may fàttaliku rek ma wallu leen. bokk na ci nga ne la ragal yàlla mooy fukkeel bi mooy dafay def ci nit ki mahabbatullah wa nusratuhu day tax yàlla bëgg la day tax yàlla ànd ak yow di la dimbale waaw yàlla bu bëggee jaamam da koy dimbale day far ak moom waaw xam nga am nag nga am ndimbalal sa borom yow moom nu la neex doxal ci kaw suuf waaw nu la neex doxal sa xel na dal booy neew na sa xel dal waaw la koy def ci jaam nag mooy mu ragal yàlla suñ borom nee na balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin suñ borom nee na képp kuy matal digéem ragal yàlla na xam ni yàlla daa bëgg ñi ko ragal suñ borom waxaa ne inna allaha maa allazina ttaqaw wallazina hum muhsinun yàllaa ngi ànd ak ñi ko ragal ba noppi di rafetal fukkeel beeg benn bi mooy alxifzu min kaydil aada wa makrihim ragal yàlla dalay musal ci pexe noon yi lu la noon yi pexeel yàlla nax sayal ko ndax ragal yàlla gi nekk ci yow suñ borom nee na wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a boo leen muñee ragal yàlla xam leen ne seen pexe yi ñoom noonu duñ leen mënal dara duñ leen mën a lor fukkeel baak ñaar bi ragal yàlla najaatun min azabi dunya day musal aw nit ci mbugalum yàlla fii ci àddina li la nga dégg ay mbugal yi wàcc ci ay dëkk bokk na li koy teet mooy li ciy musal jaam mooy ragal yàlla suñ borom nee na wa amma samud waa samuda fa hadaynaahum dama leen jubal ci yebal ci ñoom saalih fastahabul ama ala al huda ñu tànn ak réer ci kaw njub fa axazathum saaiqatul azab al hun bima kaanu yaksibun suñ borom nee na loolu waral na ma daal di wàccee ci ñoom mbugal mu leen toroxal mbugal mu doye di ndax liñ daan fàggu ci ay jëf yu bon xoolal li ci yàlla teg mu ne wa najjayna allazina amanu wa kaanu yattaqun ma musal ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ci mbugal ma ba noppi ragal ma musal leen fukkeel ba ñett bi ci nga ne la ragal yàlla mooy da lay musal ci tiitaange yowmal qiyaama ak mbir yu ñàng yi fay xew yépp boo ragalee sa borom da nga koy dégg rek da ngay dégg gaa yaa ngi yuux rek waaye yow doo ci bokk suñu borom nee na wa yawmal qiyaama bu àllaaxira tara allazina kazabu ala allahi wujuhuhum muswadda di nga gis ñi nga xam ne ñoo daan wax ci yàlla lu amut seen xar kanam yi ñuul kukk mu ne alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin waaw xanaa safara jahannam warta nekk dëkkwaay ñeel ñi nga xam ne ñooy ñi rëy rëylu ahankañ suñu borom teg ci mu ne wa yunajji llahu allazina ttaqaw bi mafazatihim suñu borom mu ne ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla dana leen musal ci seenu texe bi ñuy texe dem aljanna fukkeel bak ñeent bi ci nga ne la ragal yàlla mooy takrimullahi taala lil muttaqin yawma alqiyama suñ borom dafay teral ñi ragal yàlla àllaaxira ni mu leen teralee woon fii ci àddina noonu la leen di teralee àllaaxira suñ borom nee na wa yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda suñ borom nee na ñi ragaloon yàlla yawmal qiyaam dama leen di def ay délégation ñu jëme leen ci borom yërmande bi waaw dañu naan ana almuttaquun ñu ne ñu ngi nii ñu def leen délégation ñu yóbbu leen ci borom bi tabaraka wa taala bi mujjee ci nga ne la ragal yàlla mooy
aljanna mooy doon seen dëkkuwaay yowmal qiyam yàlla ñu ko borom bi defal. su borom nee na wasaari mu daw leen fëx leen ñu ne ko fu ñu jëm mu ne ila magfirati min rabbikum ci seen njéggalum borom wa janna ak ajjana bi nga xam ne arduha samawatu wal ard yaatuwaayam mi ngi toll ni juróom-ñaari asmaan ak suuf ko doy na. ñu ne ko waa yàlla ku moom aljana mu ne uiddat lil muttaqin maa ngi ko dencal ñu ragal yàlla. suñu borom nee na wala ni'ma daarul muttaqin waay këru ñu ragal yàlla neex lu yàlla ne neex na de yàlla lu mu ne neex na wala ni'ma daarul muttaqin mu ne aka neex ñu ne ko ban la moo neex mu ne kër ñu ne ko ban kër mu ne kërug ñu ragal yàlla. ñu ne ko waa kër goo ban kër la mu ne jannaatu adnin mooy aljanna di kërub saxuwaay mu ne yadxuluunaha danañ fa tàbbi yowmal qiyaam tajri min taxtiha al anhaar dana daw ci ay suufam ay dex gis ngeen pied dans l'eau daa neex de pied dans l'eau boo gisee patron yëpp pied dans l'eau dañuy xool littoral bi fa la ñuy dëkk ko bu ñu yeewoo fudd xool ne la mer yooyu misaal la rek de àjjana loolu fay am de pied dans l'eau moo fay am tajri min taxtiha al anhaar nee na ay dex mooy daw ci suufam mu ne lahum fiha ma yashaa'un lu leen neex danañ ko fa am foofu ca aljanna mu ne kazalika yajzi llahu almuttaqin yàlla noonu lay fayee ñi ragal yàlla